kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te leen ziar te leen jaajëfal ci suñu waxtaan yu am solo yiñ baaxoo def sa ngoonu koor gi tey ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru koor gi ñuy wéyal suñu waxtaan yiñ baaxoo def di ci waxtaan yar ak i teggin comme niñ ko miinee ci bisi jàll di ci ànd ak sëriñ Ahmadou Diaw xasaayid sëriñ Modou Diaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit ñi rawatina mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ak di ñu topp ñu leen di ziar bu baax a baax ak di leen ndokkeel bu baax ci topp gi bàyyi xel gi yëpp rek di ñaan yàlla suñu borom yàlla mu ko àggalee ci jàmm ak salaam ci dara ji suñu Tuubaa Xaadimu Rasuul man dañuy wéyale rek ba léegi sëriñ bi dañuy jàngal ni ñu war a doxalee ci suñu diggante kenn ku si nekk ni nga war a bàyyi xel sa morom ak ñi nga war a àndal ak ñi nga war a ferenkanteeg yëpp rek moom la nga jàngal ba tax mu ni isa sinta anta yaa wa diinuka zalimu wa izzuka mawfurun wa izzuka zayilu waaw isa sinta nem bëgg nga anta yaa nga dund wa diinuka sa diine zalimu di aji mucc wa izzuka tasab cër mawfurun di ñu lawal wa izzuka tasab der ma zayinu di lu ñoŋal waaw nee na bu dee bëgg nga sa diine mucc nga dund gu teey sa diine mucc ba noppi it sa cër du lu buum ba noppi it sa der maanaam du lu mucc tamit nga xam ni kenn du ci teg lu der waaw nee na kon lisaanaka laa taskur bii awratan ri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsun waaw lisaanaka sa làmmiñ bii laa taskur bu ci tudd bii ci moom awratan ri'in awras cem si awras askan fa indaka ndax nekk na ci yow awraatu ay sikk wala naas te ñeel na nit ñi alsun ay làmmiñ loolu leer na comme bindu dem bi jàng dem ndax nee na la sa làmmiñ bi bu ci tudd mukk maanaam sikku si nit ñi ndax am na sikk yu nekk ci yow yoo xam ni nit ñi kan ñoom it am nañ ay làmmiñ te nag boo ko waxee it ñoom mën nañoo wax sa sikk moo tax daal comme que yow gis nga sikku jàmbur maanu ca rek waaw maanu ci bul jàpp ni kenn xamul sa sikk ba tax ngay wax sikku jàmbur boo waxee sikku jàmbur rek nit sikk ba mu xamoon ci yow te di ko nëbb mën na kaa daal di wax te booba jafe-jafe daal di tàmbalee am booy afsara ndem xool nga ay naaka sa ñaari bët ay ban sikk foogoon na nga wax laxañeel ko falaatu firi bul xoolal yaa ay nu yow bët lim naa si ndax ñeel la nit ñi am ay bët waaw comme ba léegi rek nee na bu dee xool nga sikku si jàmbur na nga gaaw tuub ko ci sa xol fas yéene daal doo ko xoolaat ndax kat nit ñi kan ñoom it am nañu ay bët comme nag la waxoon fii wala naa si alsuna wala naa si ahyun wala naa si alsuna wala naa si ahyun nit ñi kat am nañuy làmmiñ waaye tamit am nañuy bët waaw boo waxee seen sikk rek boo gisee ba wax ko rek ñoom it mën nañoo gis sa sikk seen xamal mu ne nañ ko daal di wax kon loolu lu jar a bàyyi xel la mu mel ni bëri na lu yàqu ci société bi te moo ko yàq kon loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon